li nga xam ne moom la jàpp ne dara gënu koo rëy ci xew ci bis boobu di fukkeeli fan ak juróom mooy feeñ gi ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu feeñ Sëriñ Tuubaa ci bis boobu la feeñ muy fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu ci atum junni ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk 1270 loolu itam boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy xóotal seenum gëstu ñu ci bari ci ñoom loolu yi lañ jàpp tegtal bi mooy ku ne xam na ne sëriñ bi moom ama sara moom rot na ci waxam ne ca la feeñ ama sara mooy 1270 loolu al allaama al xaaj Muhammad ibnu Usmaan al Fuuti Tilri ca wayam ya wax na ne qad wulida al xadiimu man qad sharaa shariat al muxtaari ama sharaa ane 1370 la wax ne ci la sëñ bi feeñ Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana indi na ko ci Irwa un Nadim ak an-Nubza al Mubaraka yëpp Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana ci an-Nubza al Mubaraka wax na ne sëñ Mbàkke Buso wax nettali na ko ni walida sayid cheikh radiallahu anhu wa ardaahu taqriban baada 70 wal 200 wal 1000 min al hijra nabawiya mooy 1270 boobu yi ñuy wax ne ca la feeñ neen loolu la ko sëñ Mbàkke Buso wax ba tey sëñ Mbàkke Buso am na ci nettali ñuy nettali jële ci moom nga xam ne ñenn ci kilifa yi danañ koy nettali wax ne sëñ bi daana wax ne ci aayab sharaa lakum min ad-diini daana ca wax ne sharaa ci laa feeñ ak yeneen yoo xam ne ma ngi ca nettali ba sharaa nag mooy 1270 boobu yi mu wax sëñ Moussa Ka itam ci mbindam yëpp 1270 boobu feeñ na ci ne moom la wax na ci la sëñ bi feeñ kon liñ nett lay jëli ci sëriñ bi ak mag ñi nga xam ne ñoo ko toppoon seeni wax day firndeel ne sëñ bi kon 1270 la feeñ ci mbindum sëriñ bi ak ci waxi sëriñ bi bokk ak yi nett lay jëli ci moom ne juróom-ñaar fukki at ak juróom ca la moom la am ci kaw suuf sëñ Mad Lamin Jóob Dagana ci alminaxul miskiya fi lxawaariqi lmakkiya nettali na ci loo xam ni dana sëñ Moodu Awa Njaay moo ko nettali ne ko nee na sëriñ bi nee na ko ca bam sa sin sëñ bi waxoon na ko ne ak dundam dafa tolloog aay yi nekk ci suuratu Zumar bam sa sin nag buñ ko seetloo te jàpp ne sëriñ bi ma nga feeñ ca 1270 booba sëriñ bi juróom-ñaar fukk ak ñaar lay am kon ak dundam te mi ngi làqu moom sëriñ bi 1346 ci gàddaay gi dat yi may wax yëpp nag ci gàddaay gi la datu hijriya la sëñ Mat Lamin nag ci Nubzal Mubaraka foofa la gën a leere ne moom moo taawil wax jooji ci ne juróom-ñaar fukk ak ñaar la waaye loolu moom jamono jooji moom la sëñ bi amoon kon sëñ bi lam wax ne umruhu ala adadi ay surati Zumar loolu juróom-ñaar fukk ak juróom yi nga xam ne moom mooy limub ay suratu Zumar dundam gépp boobu moom la jublu loolu lay tegtale maanaam dunduk sëriñ bi juróom-ñaar fukk ak juróom la loolu la sëñ bi wax ci net li boobu nga xam ne moo ñëw ci alminaxul miskiya te sëñ Moodu Awa Njaay jële ko ci sëriñ bi ca bam sa sin suratu Zumar nag wuute bi ci am yenn borom xam-xam yi dañoo wax ne juróom-ñaar fukki aaya la ak ñaar ñenn ñi jàpp juróom-ñaar fukk ak juróom sëriñ bi at mi muy wax lii sëñ Moodu Awa Njaay booba nag juróom-ñaar fukk ak ñaar yooyu yi ci lay toll te boo tàmbalee sarax muy 1270 ba bam sa sin juróom-ñaar fukk ak ñaar yooyu la lay jox waaye tegaat na ci ñetti at nag muy juróom-ñaar fukk ak juróom kon ci la ñuy dégg ne lim bi nga xam ne moom lay junju mooy juróom-ñaar fukk ak juróom bu fekkee nag juróom-ñaar fukk ak juróom moom la sëriñ bi nekk ci kaw suuf loola saxbaan joojee rek mooy fukk fan ak juróom ci saxbaan rek lay mën a tegtale
ndax buñ jàppee ca muharram wa masalan ci 1270 bu waa juróom-ñaar fukk ak juróom-benn lay doon bu waa day ëpp waaw mi ngoog ba tey kon loolu liñ ciy dégg rek mooy sëriñ bi ginnaaw dafa feeñ ci 1270 te ak dundam ci kaw suuf ak nekkam juróom-ñaar fukki at la ak juróom loolu leen rek lay jamtal mooy fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu ci atum junni ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk 1270 loola nag mi ngi tolloog bisub gaaw la ñenn ñi wax ñenn ñi ne bisub dibéer waaw mi ngoog nga xam ne kon waa dana am ci suuf ci kaw suuf juróom-ñaar fukk ak juróom yu teg juróomi weer rek ak ñetti fan waaye buñ jàppee ne ca muharram wala bu waa dana mat moom juróom-ñaar fukk ak juróom benn ndax sëñ bi muy làqu booba ci tamxarit la ci njëlbeenu at mi la am na nag yeneen i dat yu ñuy wax ci làquk sëriñ ci feeñuk sëriñ bi am na ñuy wax ne bisub gaawu ñaar fukki fan ci weeru muharram ci atum 1272 tolloog 1856 loolu itam bu waa dunduk sëriñ bi nekkam ci kaw suuf du ëpp juróom-ñaar fukk ak ñeent waaw bu waa juróom-ñaar fukk ak juróom yi nga xam ne moo sax ne sëñ bi wax na ne moom la nekk ci kaw suuf ba du mat te loolu day wuuteeg taarix bi nga xam ne moo sax itam ne ci la sëñ ba feeñ te mooy ama sara 1270 ba tey am na ñoo xam ni dañuy wax ne sëñ bi mi ngi feeñ ci fukki fan ak juróom ci saxbaan la feeñ waaye nag 1271 la ndax ñoom loolu dañuy bañ xëy na lim bi ëpp mooy juróom-ñaar fukki ak juróom yi am na ñoo xam loolu lañ jàpp waaye loolu it yeneen jafe-jafe moo ci am mooy bu waa sëñ bi juróom-ñaar fukk ak ñeent lay am ak juróomi weer ak ñetti fan te loolu day juyoog ama saran ji muy 1270 ji waa moom nga xam ne leer na ci waxi sëñ bi ak yi nettale ci moom ne ca la feeñ am na ñuy wax itam bisub ajuma fukki fan ak juróom ci saxbaan 1273 ci gàddaay gi tolloog 10 avril 1857 waaye loolu it boo maanaam juróom-ñaar fukk ak juróom yi nga xam ne moom la sëñ bi nekk ci kaw suuf du ko mat boo di doon juróom-ñaar fukk ak ñaar rek ak juróomi weer ak ñetti fan te day wuuteeg itam ama saran ji nga xam ne moom moo feeñ ci waxi sëñ bi ak cësalaay yi ne ci la sëñ ba feeñ moom 1270 kon wér na ne sëriñ bi fukki fan ak juróom li ëpp ci bindkat yeeg gëstukat yooyu boo seetloo saxal nañ fukki fan ak juróom ci weeru saxbaan waaye sax na itam ne ca atum 1270 itam ci la feeñoon ci gàddaay gi sax na itam ne maanaam ak nekkam ci kaw suuf juróom-ñaar fukk la ak juróom tolloog ay yi nekk ci suuratu Zumar loolu ñi nga xam ne ñoo saxal fukk ak juróom yi ci weeru baraxlu mooy nisfu min saxbaan bari nañ ci bindkat yi ku mel ne sëriñ Cheikh Abi téere mi mu tuddee xayaatu Cheikh Ahmad Bamba wax na ci ne sëñ bi mi ngi feeñ bisub gaaw di fukki fan ak juróom ci weeru saxbaan ba tey am na nett li yuñ jële ci sëriñ Saalihu ak ku mel ne sëriñ Abdou Lahad yoo xam ne day wax itam ne sëriñ bi ci fukki fan ak juróom ci baraxlu ci la feeñoon ba tey sëriñ Mbàkke Abdourahman al Faqih ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ mujj def ci màggaluk Tuubaa gee weesu dañ tudde ko xayaatu Cheikh al Xadim qabla al xayba al bahriya moom it lañ ca lëngal ñoom mooy bisub gaaw fukki fan ak juróom ci saxbaan ci atum 1270 ne ci la sëñ ba feeñ ku mel ne sëñ Abdourahman Lo mu sëñ Moustapha Lo itam ci ad-dikr al mi'awiya loolu la ci wax ne waxes na ne sëñ bi mi ngi feeñ ci fukki fan ak juróom ci saxbaan ku mel ne sëñ Alxaaji Mbakke mu sëñ Moustapha Habsa ci téere bi mu tuddee Safwatu Siyar itam toxal na ci waxi sëñ Abdourahman Lo joojee wax ne sëñ bi wax nañ ne mi ngi feeñ ci an-nisfu min saxbaan ci fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu yooyu yëpp nag bu àndee moo tax ñu jàpp ne sëriñ bi ci bis boobu yi la feeñ muy fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu
jàpp nañu itam ne ci atum 1270 la woon ndax liñ toxale ci ay waxam jàpp nañu itam lim ne am ci kaw suuf mooy juróom-ñaar fukk ak juróom yooyu nga xam ne moom la wax mu tolloog aayay suratu Zumar